su fekkee abonné go cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonner nii soo cliquer ba pare gis nga am na cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi soo ko cliquer gis nga ñetti cloche mooy génn nga cliquer ci kaw fiñ bind toutes les notifications comme nii soo ko defee abonné nga ci canal bi activer nga notification yi lan moo ci des bala ngaa dem muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw nga cliquer ko wane ni aimé nga vidéo bi te lii nag doo ci fay dara te dinañu jàppale ci liggéey bi ñuy def jërëjëf. asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali leen ak seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal li Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag day ñëw ci shortcut lan moo ñu indi shortcut tey muy dañoo bëgg a wane nan la ñuy exporter boo defaree sa projet ba mu nekk vidéo ci logiciel bi noo koy exporter mu nekk vidéo nekk ci sa ordinateur loolu ñëw wane tey. en même temps ñu wane waale si nan ngay détacher vidéo ak son voilà soo amee benn vidéo bi nga bëgg a dindi son bi bëgg ci def beneen son vidéo bi ak son bi muy image bi ak wax ji kase nan nga leen di séparer bañ nekk ñaar dootuñu bokk benn nekk vidéo loolu lañ ci wane waale voilà. léegi boo ñëwee ubbi sa logiciel toujours xam nga da lay demander projet bi nga utal ko tur wan la fi mu koy garder su dee comme bëggoo ko garder fii nga choisir faneen fi nga utal ko tur mais li ci ëpp importance mooy da lay demander nga utal ko tur. léegi ñu ñëw fii ñu def ñu tuddi comme ni ñu ko nar a tuddee ci YouTube ñu tuddee ko noonu fii comment détacher le son de la vidéo et exporter en MP4 voilà loolu la léegi bind nañ titre lu ñu def début bu ñu defee début lu ñuy def dem indi suñu fichier importer comme ni nga ko xamee ñëw fii ouvrir fichier voilà clique ko fii dem indi benn vidéo wala nu ñuy séparer image bi ak son bi après ñu def exportation voilà léegi vidéo yi dañoo xaw a gudd ay vidéo 4 heures temps 3 heures temps vidéo bu gàtt rek la ñuy indi comme ça defar bi dina yomb voilà noonu la ñuy def mu dem ci benn vidéo bu yoroon fii vidéo bu gàtt ngi fii voilà bi intro bi gàtt na voilà voilà yaa ngi gis ma ko indee ñëw na tege fii voilà léegi lu ñuy def ñëw indi ko fii ci suñu dossier yi cliquer fii plus bu ñu cliquer plus bi gis nga ñëw na fii voilà bu ñëwee fii lu ñuy def indi ko teg ko fii ci timeline bi voilà gis nga biñ ko indee automatiquement créel na boppam xam nga da benn piste newu fi mais comme vidéo la créel na boppam piste vidéo voilà suñu cliquer nga déglu mooy comme li nga dégg sànk rek mais ñu play nga déglu voilà ñu cliquer voilà gis nga vidéo bi nag léegi dañoo bëgg a dindi séparer parce que benn la rek vidéo séparer image bi ak vidéo bi loolu du yomb la su fekkee da nga ko bëgg def mu mieux maanaam séparé woo ko mais da nga ko bëgg xëcc mu wàcc dootul wax dinañ la ko wan après mais nii ngay def teg ci vidéo bi rek def clic droit sa souris soo defee clic droit sa souris da ngay ñëw fi dina la bindal yi option bi am na bu ci tudd détacher l'audio maanaam wax ji ngay séparer ak image bi nga cliquer ko soo ko cliquer yi nga séparer na ko defal na la ñaari piste léegi piste bi piste vidéo la piste bi piste audio la moom la indil fii ji nga V1 muy vidéo bi numéro 1 bi muy vidéo la A1 A bi lu muy tekki audio 1 séparé na leen léegi ce qui fait que mën nga dindi gis nga pousse li nga xam ne mooy vidéo bi gis nga pousse nañ ko bu la neexee mën nga pousse audio bi voilà gis nga àndatuñu vidéo baa ngi nii audio baa ngi nii dañoo séparé wu léegi voilà loolu lañ def bu la neexee mën nga cliquer bii nga supprimer ko voilà bu la neexee nga cliquer bii nga supprimer bu doon vidéo boo téléchargé ci YouTube la fekk yow vidéo waxtaan la mais ñu monté ko yow nga soxla wax ji kese pour monter ci sa beneen image boobaa boo ko defee nii da ngay ñëw nga sélectionner vidéo bi nga supprimer vidéo léegi audio rek nga fi dese nga daal dem importer sa image bi nga bëgg nag boole wax ji nga ñëw teg ko fii voilà noonu ngay def ce qui fait que gis nga léegi ni mu ñuulee amatul dara parce que audio kese la ni mooy ni nga xam ni noonu la ñuy séparer audio ak vidéo léegi nag bu doon da nga monter ba pare ba defar sa vidéo ba pare léegi nan nga koy defee li nga xam ne mooy exportation wala ñu ñëwaat ba mu nekk vidéo baa ngi nii pare na mais dama bëgg a exporter lu yomb la
da ngay ñëw fii ci kaw fii ñu bind exporter fii ngay ñëw nga cliquer exporter soo cliquer exporter yi nga tableau bi mooy génn mais tableau bi bu mu la jaaxal nag toujours yow su fekkee da nga bëgg rek bi nga exporter sa vidéo nekk MP4 pour nga dugal ko YouTube bul laal fii dara ñëwul fii ci exporter nga cliquer exporter le fichier nga cliquer voilà gis nga boo cliquer exporter le fichier mu lay demander fan nga ko bëgg a exporter voilà par défaut ji nga téléchargement la def su fekkoon dama ko bëgg am feneen fu ma ko bëgg a def ma choisir foofu fa laa koy exporter gis nga titre bi ma choisiroon moom mooy ñëw nii voilà titre bi nga choisiroon su dee daa am nag nga vérifier ko su dee dafa am erreur yoo fi defoon nga rectifier ko su dee da nga ko bëgg a changer nga changer ko soo paree nga xool ci suuf defal na la format bi nga xam ni moom la koy exporter muy MP4 par défaut MP4 la koy def lan ngay def enregistrer fii enregistrer ngay def boo defee enregistrer fii ngay ñëw ngay suivre exportation bi mi ngi koy convertir di ko def vidéo pour yóbbu ko ci sa ordinateur waa selon nag guddaay vidéo bi ak gàttaay bi mooy déterminer gaawaay bi ak yeexaay bi ah noonu la mais comme vidéo bi dafa gàtt soxlu ñuy sotti di xaar pare mun nañ xaar léegi mu pare ñu dem won la ko ci biir dossier téléchargement ko defee mu gaaw voilà 99% di nga def na 100% di nga def na symbole bleu bi V muy te validé jeex na léegi mën nañ dem ubbi dossier ubbi téléchargement xool ko mais gën a yomb ñu mel ni dañuy exporté waat bu ko defee daf ñuy yóbbu dossier ñu wan la ko gis nga ñu cliquer exporté mi ngi nii suñu vidéo moo ngi nii exporté na voilà bu ñu defaatoon export day ñëw remplacer parce que même titre la mi ngi nii exporté na nekk na vidéo MP4 léegi bu ñu ko soxlaa nii lañ koy dem jëlee après dugal ko YouTube c'est très simple voilà léegi bi xam nga dama la wan rek ñu simple mooy boo ko bëggee def MP4 cliquer nga fi exporté ñëw nga fii dem nga exporter le fichier choisir nga dossier bi vérifier sa titre exporter jeex na nii la yombe voilà su doon nag da nga def exporter ba pare mais bëggoo ko def MP4 da nga ko bëgg a changer yeneen format yi nga WebM ay format beneen format pour YouTube ay HVCMM fa yeneen format yu bëri ay GIF animation mi ngi nii VLC FLAC MP3 mën nga ñëw nga choisir fii option bi nga bëgg nga def ko waaw mais par défaut nag vidéo YouTube moom boo defee bu fekkee ne vidéo yu gàtt la boo defee MP4 baax na soxlu ngay ñëw fii di fi yeneen dañu la defar rek ni am na yeneen option yoo ko mun def waaw mais bu dee pour yow youtubeur nga ngay defar say vidéo soo cliquer exporter ñëwul fii rek nga def exporter le fichier dem fi nga ko bëgg a denc ko fa après nga jël sa vidéo def YouTube jeex na noonu la simple voilà lii mooy nekkoon seen vidéo bi nga xamante ni vidéo tay bi la loolu leen soo nan la ñuy détacher son ak image ci vidéo boo ko bëggee séparer def ko ñaari bokkul nga xam da nga leen di mën a dindi pousse leen dootuñu bokk dara son bi ak image bi comme nii ak tam soo defaree sa vidéo ba pare nan nga koy exporter nag mu nekk léegi soo defaree boog sa projet ba pare nan nga koy exporter mu nekk vidéo ci sa ordinateur am directement da nga koy mën a def sa YouTube kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ba vidéo shortcut bii di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.